أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن أجمعين بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dollee ñaan yàlla subhaanahu wa taala ci mbaaxam ak kattanam mu dollee defal mawlaana al cheikh Mouhamadul Muntaqa ak wir gu ànd ak yàgg akuk tal ba mboolem lim nësalal islaam nësal ko liggéeyal maamam cheikhul xadim lépp mu am ko ni mu ko bëgg te ñu am tawfiq ànd ko ak moom yàlla na ko yàlla yàkkali ba lañ mboolem jabar ak cheikhul xadim waaye yàkkali ko ba lañ mboolem jilit ñu ngi siyaare ñëpp di bale ñëpp xaq di bal ñëpp xaq di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu baal ginnaaw bi ñu nuyuwaat cheikh Mouhamadou Mountakha ziar ko ñu ngi yàkkali nuyoo boobu ak ziar bi di ko wàcce ci njaboot ak cheikh Mouhamad Diarra te ka nekk ci bopp ba di sëriñ cheikh Ismaïl di ñaan yàlla defal ko tawfiq ak mboolem jabat ak Cheikh Mouhamad Diarra waaye di ziare waa pàkk bi nga xam ne ci lañ nekk muy benn ci pàkk sëñ Mouhamad Diarra yi muy pàkk Mawlana Cheikh Abdoul Latif di nuyu ki nga xam ne moo leen doog ab jataayam muy sëriñ Cheikh Lappe di ñaan yàlla mu dëgëral ko kàttanal ko bon lim ne sa lépp ci liggéeyal ko juróom ak liggéeyal ko islaam ci biir tariix al muridiya moo amee ko ni mu ko bëggee waaye du nuyu ci jataay bi doomam sëñ Moussa Mbacke al imam ak sëriñ Bara Jaxate ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi nekk ci seen ginnaaw ñu ngi ziyaare bokk jullit yi nga xam ne ñu ngi bokk ñun jataay bi waaye ak suñu mbokki dong yi nga xam ne itam ñu ngi teewlu bu baax a baax mbokk yi ni ñu ko baaxoo defee ci àjjuma ji jot ci jataay bii mu mel ni ñaari àjjuma jàll na ñu amoon fas-fasab dundal koor gi ci ay jataay xam-xam yoo xam ne dañuy tànn benn borom xam-xam mu di ko nafar ak ñun bu njëkk bi ñu jaaroon ci weeru koor ak la ci aju àjjuma ji weesu ñu doon waxtaane dundale ci yoonu yàlla tey nag ñu tànn beneen tomb boo xam ne dana am solo lool ñu wax ni mu ngi tudd xuquuqu al murabbi xuquuqu cheikh al murabbi maa atbaa'ihi muy ni ñu ko présenté xaq yi nga xam ne cheikhul murabbi ameel na ko ki nga xam ne moom mooy topp ci ginnaawam di ab dongoom loolu dana mën a yóbbaale xaq yi nga xam ne dongo bi ameel na ko sëriñ bi waaye mbokk yi bala ñuy dugg ci présenté ki nga xam ne moo koy def bu ñu waxee ak cheikhul murabbi day jar ñu xam le mooy lan xam nga ni diini islaam mi ngi tënku ci ñetti keno mu li ñuy wax aqida ak islaam ak ihsaan aqida ba mu nag am xam-xam bu koy jàngale bu ñuy wax tawxiid islaam am xam-xam bu koy jàngale bu ñuy wax fiqh tasawuf ihsaan am xam-xam bu koy jàngale bu ñuy wax tasawuf ci pàcc boobu di tasawuf nag ci la ab sëriñ di génne ci la ab taalibi di génne sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu misaal na ko ci ñoom ñett mi ngi mel ni ruux ak jëmm ak yére ku jël ruux teg ne du am benn taxawaay ku jël ruux roof ci jëmm te solut yére leneen lañ koy tudd waaye du nit su ruux duggee ci jëmm nag borom sol yére ñu ni nit a nga ne kon imaan islaam ihsaan sëñ Tuubaa nee na noonu la demee ka annama tawxiid fi dal xaali ruuxun li diinillaahi dil kamaali wa jismuhu l islaamu wal ihsaanu libaasuhu lazi bihi yazdaanu ihsaan moomu nag nga xam ne
mooy li nga xam ne mooy sellal xolab nit ci la nit di doxee ba ñu koy tudd ci ni ñu ko xamee léegi ab cheikh boobu it di ñetti xaaj ñu wax cheikhu taalim cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya cheikhu taalim taxu ñoo jóg cheikhu tarqiya taxu ñoo jóg waaye thème bi li mu wax mooy cheikhul murabbi thème boobu nag di lu am solo loo xam ne képp kuy tudd ab murit yàlla na ci yow nga gëstu ko ba xam ko tey nag ñu tànn mbokk moo xam ne moo ñu ko bëgg nafaral mu tudd sëriñ Xaadim Guèye sëriñ Xaadim Guèye doy na rek présenté ko taalibe bépp sëriñ Tuubaa la ndax xam ngeen ni xam ba xam jeex xam sëriñ Tuubaa moo ci dàq moo ci gën am ba am jeex am sëriñ Tuubaa moo ci gën waaye askanoo ba askanoo jeex ñu askanale sëriñ Tuubaa mooy li ci gën kon nag doy na sëkk présentation taalibe sëriñ Tuubaa la waaye nag yëmul ci loolu dafa sàkku xam-xam ci way juram moo ko dalal jàng alquran bi nga xamee ne dem na ba def ci moom am lef mu wéy ci daaray sëriñ Moustapha Bachiru radiyallahu anhu fa la mottalee am njàngam fa la mottalee ak tarbiyaam ba mu fa jógee nag la dellusi samp daara sax ci di jàng ak di jàngale nga xam ne kon ab liggéeyam ginnaaw ba mu jàngee ba noppi mooy jàng ak jàngale sëñ Xaadim Guèye boobu nag moo ñu bëgg a waxtaanal ci tomb bi ñu doon wax mooy xaq yi war diggante cheikhul murabbi ak ab taalibeem waaye itam mën naa yóbbaale xaq yi war ab taalibe ak digganteem ak cheikhul murabbi kon sëñ Xaadim li ñu guddal ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala fecc lamiñ yi may ñu noppi dégg ak topp tafadal mashkura. xam naa damay baamtu ci niñ ko baaxoo defee ci jataay yu mel nii rek tàmbalee nuyoo bi ak ziyaar ba ci xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mamadul Muntaxa ñaan suñu borom ñaan yi jullit yi ñaan jëme ci moom ñaan suñu borom mu nangu ko waaye itam di nuyu mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo yilif barab bii sëriñ Cheikh Abdou Latif ak sëriñ Moustapha nga xam ne moom laa ci gën a miin ndax moom bu ma neexee ma ne ñoo bokkoon daara ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yooyu ma tudd waaye di ci def ijmaal mbooleem ñi ñu bokkal Cheikh Abdou Latif di nuyu mbooleem mbokk yu baax yi teew ci jataay bi di ziyaar bu baax sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Jaxate Cheikh Amadou Moustapha bi nga xam ne ci seeni yitte ci la taxawaay yi amee di leen ci ndokkeel bu baax a baax ci yaatal gi ndax am na loo xam ne ak yaatal rek lay tudd jàpp naa ne mbooloo mii ma jàkkaar lool ëpp na moos ñu fi gën a mën a yëkkati kàddu yu gën a rafet yi ma fi yëkkati kon am na ci loo xam ne day tegtale ak yaatu day tegtale ak bennoo day tegtale ko xam ni lislaam di doxe kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan kaddu gu ñu fi yëkkati rek yàlla nekk kaddu njariñ lañ ci jublu barab yu mel nii mën naa am ku fi yëkkati kaddu da nga koy dugal ci baabu nasiha labiré waaye sëñoo wax ne damay jàngale kon nag ñu ngi ñaan yàlla mu dëgëral sunu làmmiñ ba kaddu yi ñu fi yëkkati mu nekk kaddu yoo xam ne danañ ci jariñu ñun waaye ñu koy dégg te man cee jariñu bi jaahi alquran barkab si ahmadul xadim kon ni ko mbokk mu baax mi waxee ci tomb yi nga xam ne moom la ñu tànn war cee laabiranti muy xuquuqu cheikhil murabbi ma attibaahi ak yi nga xam ne daal kii woote na dafay yare ñi muy woo am nañ ay àq ci moom donte la ci wet gi itam mën naa am ñi wusi itam am nañ àq waaye nag àq yi nga tudd rek mooy yi nga xam ne daal ki woote ne ñëw leen damay yare am na ko ni nga ko waxee nag sayxul murabbi day baat bu yëkkatiku lool ci lislaam ndax baatu rubba
luxatan day firi ku yéwénal kon ki wax ne damay murabbi laa li muy tekki mooy jikko yi nekk ci nit ñi te waru caa nekk la wax ne moom daf koy dindi te loolu mooy tarbiya mooy lan mooy ki ëppal ñu fexe ba mu wachatee nekk ci moom waaye kii yeex itam ñu fexe ba xëcc loxoom mu ne ci mbooloo mi muy loo xam ne lislaam noonu la tabaxoo xam naa njëkk ñuy dugg sax mubasharatan ci tomb boobu dañuy def tamhid bu gàtt rek ci wane nit ci kaw suuf bu ñu seetee borom bi tabaraka wa taala ni mu bind nit dafa wax ne nit ñépp dañoo nangu woon ak nekku borom bi tabaraka wa taala maanaam dañoo nangu woon ca cosaan ya te loola bu ñu demee ci suratul Ahraaf ca bopp isibu wa is nataxnal jabala ci ñaareelu laaya ja borom bi tabaraka wa taala di wax wa is axas rabbuka min bani aadama min suhurihim suriyatihim wa ashhadahum ala anfusikum alastu bi rabbikum qaalu bala sahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an asa ghafilin nga xam ne kon nangu gi ci nangu nekku yàlla gi moom ñun ñëpp dañ ko àndaale ci kaw suuf ñëpp dañ ko àndaale ci kaw suuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci hadis bu wér boo xam ne imaamu muslim andi na ko donte mën nga ko fekk ci yeneen riwaaya muy wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra kenn ku ne dangaa ñëw ci kaw suuf àndaale ak mbaax daal di wax ne fa abawaahu yu xawi daanihi aw yu majisaanihi aw yu nasiraanihi maanaam ni ngay mel ci am jikkoy ab yahud wala nasara wala majuus loola gi say wajur lay bàyyi ko am mbokk mu baax sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi moom daana ko misaal di wax ne xadis boobu buñ koy taqdir di ko firi dañu mel ne dañoo tooyal ban ba mu tooy ñu teg ci sa kanam ban boobu loo ci bëgg a nataal ko ci bu la neexee am ci fas bu la neexee am ci mbaam bu la neexee am ci nit noonu la ñëw ci kaw suuf nga xam ne bu mu ñëw moom ak mbaax la indaale léegi nag lu nekkaat ci moom ci lu ab safaan rek benn dafa bàyyi koo ci ay waajuram wala boog bii mooy milieu bi muy dund moo def ci moom loolu nit itam ci cosaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax ne nit ñaari cosaan rek la am mooy maam joo xam ne ruuxiyan lay doon ak maam moo xam ne maam yi ban la suuf ñu wax ne boo demee ci téere boobu nga xam ne téere bu am njëriñ al naylul amaani fii sarhi tahani nga xam ne moom day jàngale nafisa ak set ak cosaanal nit day wax ne nit yàlla bi mu ko binde ko ruu maanaam dafa ak ruu ci moom bind yaram wi mu nekk jismiyan ban mu ne ci diggante boobu mu nekk kenn ku ne dañuy xëccoo jëmm ji ñoom ñaar yooyu mu ruu gi ruu ji ak jëmm ji dañuy xëccoo jëmmi nit ki ruu moom ci cosaanam dafa set wax naa ko léegi alastu bi rabbikum moom nangu woon na xaalu balaa parce que nangoom googu waxtu ne dafay xëccu jëm ci waaye nag cosaanam yaram bi ko yàlla binde muy suuf moom itam waxtu ne dafay xëccu jëm ci cosaanam bu ko defee nag nit nag moo tax ba demee ca borom fi nawil amaani bi muy addaaliya mu ne coono boobu nekk ci biir nit moo tax nit di am jafe-jafe ci kaw suuf ndax ñaari cosaan yu bokkul yooyu muy maamam yi ñuy wax ruux nga xam ne moom dafa sell lu baax rek la bëgg ne ca ak maam mi nga xam ne moom ban la muy yaram wi kenn ku ne di xëccu jëm ci cosaanam su ko defee nit ki nag da daal di am jafe-jafe léegi nag mu wax ne nit ki bi ñu ko yàlla defee noonu nag li siirata daf ko wuutalal ci kaw suuf ngir muy doxiinu kunu wuutal nga xam ne léegi daa war a fexe ba ñaar yi faw mu am ci mu ci faral léegi nag ngir mu mucc nag faw dafay far ak ruu ko defee nag li taxoon yàlla andi ko ci kaw suuf
suba wala loolu dafay mën a nekk nga xam ne kon nit ci ñaari cosaan yi ci la ñëwee ci la war a dund itam ba ëllëg ab delluwaayam nekk delluwaay bu nu gërëm su ko defee nag ni nga xam ne noonu la nit ñëwee ak nit ki diir bi mu fiy def ni mu gàtte mu war a xeex ak bakkanam te ba dellu ca na mu ñëwee woon te na mu ñëwee woon mooy ak nangu mu war a delloo buy dellu ci borom yóbbaale nangu googu ci diggante bi nag nga fi nekk lépp wax naa ko léegi yaram wi nga xam ne yàlla daf koo tabaxe ruugi ak lépp li nga xam ne mi ngi xeex ak moom muy bakkan ak seytaane ak mboolem ñi nga xam ne day jax-jaxal nit mu war a xeex ak ñoom ba buy dellu ci kanamu boroomam delluwaale nangu gi nga xam ne moom la ñëwaat moom la ñëwee woon loolu nag moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent yépp yàlla yónni leen doyluwu ko waaye wàccee ay téere muy seetu boo xam ne ci la jullit bi war a taxaw di ci natt boppam ngir ëllëg ab delloom mën a méngoo ak ni mu dikke woon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw bi mu ñëwee itam daal di taxawal ñetti taxawaay yooyu ni ko sëñ bi waxee léegi sayxu taalim sayxu tarbiya wa sayxu tarxiya muy ñetti taxawaay yoo xam ne yu xaw a wuute la donte benn bu ci ne mën naa xëcc morom ja waaye nag wuute nañ te ñu xam ne sayxul murabbi li tax mu am solo foo fekk ab sayxul murabbi yóbbaale na sayxu taalim nit nag mën naa nekk sayxu taalim te du nekk sayxu murabbi ni nga xamee ne foo fekk mursal ku yàlla yónni yóbbaale na nubuwa am ñoo ànd waaw foo fekk ab mursal bokk na nubuwa yóbbaale nit nag mën naa am nubuwa te du am mursal noonu la sayxul murabbi ak sayxu taalim noonu la mel kon te sayxu murabbi boobu sallallahu alayhi wa sallam boobu la doon jëfandikoo dëgg la bi muy soog a wootee lislaam xam nañ ne dafa taxawal sayxu taalim mooy daara ndax ñi xam nañ ne ca Makka amoon na daara ju mag ju fa nekk yoo xam ne alayhi salaam moo ko yoroon di jàngale alquran ca jataaya ak sëriñ sahabi boobu Xabbaab ibnul Arat nga xam ne moom tam ci jàngale alquran Abdullah ibn Mas'ud ñooñu nga xam ne ñoo gënoon a ràññeeku ci di jàngale alquran waaw bu ñu seetee ca Xabbaab ibnul Arat ca xisab Seydina Omar ba bi Makka baree coow alayhi salaam ñépp Muhammad suba Muhammad ngoon ni mu jaxasee famille yi teqalikoo gi nangamu di ko jàmbat ba Seydina Omar am dogug ne damay teqale baatam ak yaramam tey ndax coow li jeex ba mu waaxoo ngabbu jaaseem dajeeg sahaabi yow mu won ko ne ko yow de yaa ngi dem di songi yonante bi alayhi salaam waaye am nga lu doy sëkk ndax sa doomi bàjjen ñu wax Fatima kat dugg na ci diine ji mu ne day waññeeku seeti ko ba mu ñëwee fekk Xabbaab di ko jàngal maa ngi layal ne daara alxuraan amoon na Makka ndax noonu Xabbaab doon nëbbutoo di jàngale yenn ci ay alxuraan yi Abdullah ibn Mas'ud di ko def Ubay ibnu Ka'b di ko def loola daara alxuraan la waaye ginnaaw alxuraan yi itam amoon na daaray xam-xam itam ni ma koy tudde mooy bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam toogee ca jataayam boobee ànd ak sahaaba ya ñu toog wër ko xadis boobu nga xam ne xadis bu siiw la Seydina Umar ibn al-Khattab moo ko nettali baynama nahnu juluusun inda rasulillah ba jëmmu dikkal ñu koo xam ne laa yura alayhi asaru safar kenn ci noonu gisut ci moom màndargay kuy tukki xamuñ ko waaye gisuñ ci moom coona sadiidu sawaadi sayab sadiidu sawaadi sahar mu sol yëru yu weex bopp bu ñuul mu jël ñaari bëti woom ya teg ko ci sës ko ci alayhi salaatu wasalaam ne ko axbirni anil iman yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ma lan mooy ngëm yàlla mu won ko jàngal ko juróom benn ponk yooyu xibaar ma lan mooy lislaam mu jàngal ko juróom ponk yooyu mu ne ko xibaar ma kañ la bis pénc di taxaw mu won ko ne ko kii laaj ki muy laaj gën a xam ki koy laaj mu soog koo jox mandarga ya maanaam li ma ko wax mooy loolu tamit daaray xam-xam nga koy tuddee bañ ko bàyyi koo nag
nag ba julli tàmbalee bari nag foofu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbalee tërbiya nag nga xam ne léegi su boobaa ay mag lañ yoo xam ne ñëw nañ andi seeni cosaan mu di leen jàngal mubaaya mooy jaayante gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan niñ ko jàng yaa ayyuha nabi isaa jaaka al mu'minaat yubaayinaka ala an laa yushrika billahi shay'an wala yazriqna wala yaznina wala yaqtulna ba na laay jeexe nga xam ne du ñu njaaloo du ñu wax lu dul dëgg du jël fi jàmbur loolu mooy jaayante nga xam ne kon ku jóg di jaayante ak kilifa lay woon ay aada ay baax da nga koy summeeku ba set bu ko defee su boobaa nag sa jaayante bii mën a méngoo ak bi yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon def ca Makka waaye bu ñu seetee ci noonu nga xam ne tudd naa daare alxuraan ja ca Xabbaab tudd naa njàngum xam-xam ci hadis boobu nga xam ne Omar ibn Xataab moo ko nettali waaye tudd naa jaayante gi nga xam ne itam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee ñi ngi jaayanteeg moom ci teqalikoog lépp loo xam ne ay bi bakkan la su boobaa mu ñetti jataay yi nga xam ne moom la Sëriñ Lo mi doon tudd léegi ci taay bu ñu seetee Cheikh Ahmadul Xadim itam ginnaaw bi mu àndeek waajuram sëñ Mor Anta Sali ba mu génn àdduna mu toppatoo ko taxawu ko bañ joxal ko lépp lu ñu war a defal ab jullit ba ca Mbàkke Kajoor mu woote mboobu itam ñu xam ne wax ju siiw jooju rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat ak yaa ngi koy toftal sax donte riwaaya bi moom foofu la gën a yem ci li gën a wér waaye ànd ak loolu dafa mel ne ñetti daara yooyu roy na ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñu xam ne bi muy soog a woote itam rabbi ashaabaka taxutoon mu tas daara alquran yow nekkatu fa teewul sakkoon na sëñ Daam Abdourahmane Lo mu yor daara alquran di ko jàngale tekkiwul amoon na sëñ Mbàkke bu sa maam Cerno ñuy jàngale xam-xam teewut amoon na sëñ Mandumbe muy taxawu daara yi mag ñi daal di tërbiye ji mu ñetti daara yooyu nga xam ne ko ñetti daara yi nga xam ne miinoon nañ ko ca Makka gisaat nañ ko fii muy daaray jàng daaray xam-xam ak daaray tërbiye benn mënu cee dem bàyyi morom bi ndax li ma ta xam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam diine ji ci xadis yu wér-wér wax naa ne innama bu'istu li muallim dañ maa yónni ngir ma jàngale kon bi mu weesoo nag bunt boobu mooy xamle googu nag ci la soogu dugg nag ci wooteem yu wute yooyu nga xam ne mboolem li tërbiya ci dugg su ko defee tërbiya kon murabbi sayxul murabbi lu mënta ñàkk la lu war a am la léegi nag mu des nag ana kan moo koy woote woo ana kan mooy woote woo ne man sayxul murabbi lay doxal ndax kum neex rek nga dugg ci buntu boobu tontu bi mooy déedéet du kum neex dugg ci ndax wax nañ léegi ne foo fekk sayxul murabbi day nekk sayxul muallim jiital mënta ñàkk xam-xam ndax kat xam-xam moom mooy niitukaay bi nga xam ne lépp lay def mooy mixyaar bi mooy àndaar di ñuy natte mooy xam-xam moo tax kon kii tudde ab sayxul murabbi nee naa léegi dafay laq baatu muallim bi ba noppi nag soog a agsi foofu nga xam ne léegi dafay yéwénal mboolem yàqu ndax ki nga xam ne sayxul murabbi moom bu xasee samp dootu xàmmeeti nit fu nit jógee fu waay bàyyi ko rek bu agsee mën ngaa am njariñ mën ngaa jariñ ci moom mën ngaa jariñu ci moom du bokk ak sayxul murabbi bi nga xam ne ñaare ñiy jàngalee xam nañ ne jàngal gone ci lañ gën a sawar ci jàngal mag waaye nag kii tërbiya di defaraate moom kooku li jàngalekat bii di sañ ci wax ne man gone laa gën a sawar ci di ko jàngal moom kii tërbiya du ko sañ ndax moom fu nit jóge ak at yu mën a am bu ñëwee daa war a gis boppam ci ki samp kon nag kooku itam war naa am ay melokaan moo tax muy bunt boo xam ne bunt la boo xam ne yaatal lañ ko nag ba maanaam ñu baree bari dugg nañ ci te muy loo xam ne ku ko def ku ne maanaam ku samp rek di ko def war ngaa xam ne yow ni sallallahu alayhi wa sallam ñëwee woon ci kaw suuf ngir xettali jamono
yow buntu boobu moom nga xàll ni si Ahmadul Xadim sampe woon jamono ngir xettali nit ñi buntu boobu moom nga samp ngir bëgg caa dox kon nag war ngaa am melokaan war ngaa am jikko war ngaa xam li masuul yëpp ñi la topp masuul yëpp ñi la topp ci nga war leen a jariñ ndax li tax loolu moo di bu ñu seetee si Ahmadul Xadim ci ay mbindam baat boobu muy Seyxul Murabbi daf koy jëfandikoo gis nañ sax ci ay mbindam ci téere bu siiwoo bu nga xam ne ñun donga daal dañ koy faral di tàmbalee bi muy wax ne damay jiital maanaam sama sëriñ ci sama waajur ak sama nangam ba muy wax li tax mu war ko jiital dafa wax ne moom kat li ma wax léegi maanaam moom mooy ki nga xam ne moo yar sama ruu te ne woon naa léegi ruu moom mooy li nga xam ne mooy dellu ci yàlla suñ jëmm yi moom ci cosaanam lay delluwaat waaye nag ruu moom nam ñëwee woon noonu lay delloo ci kanamu borom bi tabaraka wa taala ba tax ku samp ngir tërbiya na nga xam ne kon ruu yow moom lañ la sant nga defar ko nga teqale nag lépp loo xam ne bànneex la lépp loo xam ne day ànd ak loo xam ne bakkan la lépp loo xam ne day am alaaxa ak seytaane kon kii nga xam ne day samp di tërbiya nga xam ne loolu mooy li nga xam ne moom lañ sant mu fexe ba dox diggam ak ñi ànd ak moom kon ñu xam ne Seyxul Murabbi nekkut di lu yomba yomb nekkut di loo xam ne kum neex nga daal di koy woote woo ndax masuuliya bu rëy la ndax bu ñu seetee sëriñ bu mag bi ci mbindam yu wute waaye am na ci mbindam yi mbind moo xam ne ñii tudde ay nit yàlla nga xam ne mooy ñam doon wax naan ñooy nit ñi nga xam ne dañoo dund ci kaw suuf dund fi dund wu sell ba nga xam ne biñ fi bàyyi ko asamaan ak suuf yépp daf leen di jooy nga xam ne booy seet kan mooy Seyxul Murabbi da ngay dellu ci mbindam moomu mu di xësidaam ko ma googu ñuy wax xuqal bu kaaw nga xam ne ca la jàngale woon ñoom melokaani niti yàlla yooyu ni ñu mel seeni jikko lan mooy seeni melo nga xam ne bayit boobu maanaam ci xësida googu ca ngay àgge ci bayit bu siiw boobu nga xam ne ñu bari ci nun mokkal nañ ko muy tuuba li habdin muridin saadixin lahumu muy bayit boo xam ne ñi miin samay wax xam nañ ne damay wax ne bayit boobu de ni ñu koy waxee dëgg la mën naa nekk taraxib xemmem loo waaye melokaan yi sëriñ bi joxe melokaan ñi melal ci seeni jikko ba wone ne ñoom del texe ñeel na ku leen di xidmaal wala ku leen di sopp wala ku leen di jox hadiya ndax kum soob rek nga bokk ci melo yooyu te ay melokaan la joxe xoqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati nga xam noonu la ko tàmbalee asamaan ak suuf leen di jooy ña ngi leen di jooy daal di wax seeni melo waaw wax seeni melo di ko tudd nii lañ meloon nga xam ne mboolem nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ba wane ne ngir nit baax faw mu gànnaayoo melokaan yi noona la sëriñ bi tudde seeni melo nga xam ne day bëyit yu baree bare waaye baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim li njëkk a teqale ko mooy lépp lu ay caaxaan maanaam lépp loo xam ne bakkan da koo bëgg muy nelaw ak bànneex ak yi nga xam ne daal maanaam daa méngoo ak bëgg-bëgg bakkan nit yàlla yooyu nga xam ne ñoom ay Seyxul Murabbi yoona lañ ñoom dañoo teqale koo ak moom tajful madaaja fi laylin junubuhumu naasina salma wa layla bil busharat ñoo xam ne salma ak layla ay tur la ay tur yi soxna lañ yoo xam ne wax ne ni nit yàlla yooyu ñoom dañ daan teqalikoo ak maanaam daawuñ bari ak mubaashara ak jëmm yooyu wax ne ñoom de ay nit lañ ñoo xam ne hadisuhum zikru muxnin naafihin samadin ñi nga xam ne ñoom ay yarkati nit lañ defarkati ruu lañ bokk na ci nii seen melo mooy foo leen fekk rek dañuy waxtaane yàlla di waxtaane ay xéewalam di waxtaane jikko yi nga xam ne yàlla bëgg na ko ci nit ñi waaye nee na la zikru indin walub na fil maqalaat
wax ne xawmun bi aslihatin ahdaahum qaaruun ay nit la ñoo xam ne ci seeni ngànnaay lañ doon noté seeni noor ngànnaay nag du ngànnaay yi ñu xam ni waaye ngànnaay mooy tur yàlla ngànnaay ya mooy wétlikoo yàlla nga xam ne loolu mooy dëgg-dëgg tërbiya ndax dañuy wax ne tërbiya moom ki koy def feek mënta fexe ba ki ko topp maanaam di wétlikoo al unzu bil xalwati maanaam di wétlikoo ak wét nga xam ne moom fu mu ne moom dong moo fay nekk waaye day mel ne mbooloo fa nekk moo tax ca sharhu tahani bi ma doon wax léegi wala xat taxasu wadaha ixwaani aqan xilasan walayta wafaahu lam yarka la waxoon nee na man day dama jàpp teqalikook samay mbokk teqalikook samay suuf teqalikook samay xarit ñoom laa jël teqalikook ma teqalikook ñoom laa jël def ko mbokk nga xam ne kon kii tuddee boppam ab sayxul murabbi war naa fexe ba ki ñëw ci moom jokk ci moom def mubaayaa jaayante ak moom mu fexe ba miin loo ko yàlla jàngal ko liñ war a xam li jullit bi war a fas ci diggam ak boroomam jullit bi li war a fas ci diggam ak boroom mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah nga xam ne lépp loo xam ne day nekk shirk day teqalikoo ak moom moo tax nag ñun nii ñuy woote jaayante ñu war ko seetaat bu baax a baax ndax kat al iradatu maanaam namm yàlla baat boobu lu sëriñ bi jëfandikoo ci ay mbindam la waaye gis nañ ne bu muy taarif lan mooy iraada daa waxoon ne mooy jaam bi bëgg boroomam waaye jaam bi teqali ko lépp loo xam ne ay aadaam lañ ay aada la aada nag mooy yi ñu xamoon yañ daan samp daan ko takk daan ko tuuroo daan ko wékku suñuy néeg yooyu yëpp nga teqali koog moom saxal ci soxal laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi nangoo julli nangoo woor nangoo asaka nangoo not sa bakkan ci lépp loo xam ne jikko yu yàqu la loolu mooy dëgg-dëgg caabi mubaayaa loolu mooy dëgg-dëgg caabi a tarbiya beneen bi itam mooy sayxul murabbi bi li tax masuuliyaam rëy mooy kii ñëw sayxul murabbi li tax maanaam masuuliyaam rëy ci kaw ñi mu jiite mooy niñ ko miine xam nga bu dee ci ñun dañuy wax jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira muy baat boo xam ne sax dañ ci dégg ay wax yu bare yoo xam ne ñii di ci wax li ñi di ci wax waaye li muy tekki rek mooy mubaayaa day am yoo xam ne istilaa bi mooy xaw a nuru maanaam li ma bëgg a wax mooy ñi koy jéem a def inkaar di ci am ay wax baat bi ngay jëfandikoo léeg-léeg du dëgg li nga bëgg a wax ndax mubaayaa sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér boo xam ne dafa wax ne képp koo xam ne faatu na te fekkut mu def mubaayaa mooy jaayante maata miitatal jaahiliya daa faatu ci ak ceddo te mubaayaa boobu muy jaayante googu rek mooy tekki li ñuy wax jébbalu ci nun murit bu ko defee ne kon ki nga xam ne nangu na lool nangu na njëbbal googu masuuliya bu rëy mi ngi ci boppam mi ngi ci loxoom moom itam war naa am melokaan war naa dimbale bu baax a baax ñu topp ci ginnaaw ndax itam nit rek la bu gisee nit yàlla yi buñ mësaana def mu baayaa ba noppi dañ daan seet suuf su yaatu fu wéet fu sori ñu sanc ko ngir bañ ak jaxasoo ngir bañ maanaam li nga xam ne nit bu ko gisee mu def ci moom dara te wërta nekk ci moom muy gis loolu ñëpp xam nañu suñ kilifa yi nga xam ne ñoo njëkk a sañ ba ci Touba gi dëkk bii suñ Touba gi xam nañ ne léegi la mel waaye bi ko si Amadou Khadim di sañc xam nañ ne wéet ak ñi ko toppoon ngir teg leen ci aw yoon ngir jàngal leen li nekk fi moom moo ko taxoon a sos Touba gi jaar na ci ay dëkk yu wuute Mbàkke Kajoor Mbàkke Bawol gi Daru Salaam ba ni mu ñëwee Touba gi te loola xam nañ ne mbay mu nangu wala commerce bu baax wala nangam wala yooyu ñu xam taxutoon mu sañc dëkk bi waaye wéetal boroomam ak ñi ànd ak moom mu teg leen ci aw yoon liñ munta ñàkk ba bu seeni ruu di dellu ci yàlla nekk ruu yuñ gërëm loolu moo fi andi woon si Ahmadul Xadim kon nag ku toppaan ci ginnaawam ne da ngay roy yoon woowee
fam tegoon tànkam foofa nga war a teg sa tànk waaye daal boo gisee mu bàyyi bari na sax bari na ba tey nit ñaa ngi jébbul waaye nag ni nga xam ne noonu la ko nit ñu njëkk ñu doon defee ci sàkk ay barab nekk fa ak ñoom di leen jàngal diine di leen yar di miinal seeni jëf ndax Cheikh Ahmadul Khadim bi muy woote rabbi ashaabikum bil himma ñoo xam ne ñi ëpp ci ñu ko toppoon ay mag lañu woon am na ci ñoo xam sax la ñu waroon a jàng lépp jàng nañu ko ba noppi waaye nag am na lu desoon ci ñoom ci ak defaru ni moo xewee ci suñu jamono ji ndax sayxul murabbi boo demee ci téere boobu nga xam ne mi ngi tudd madaariju saalikiin nga xam ne ibnul xayyim al jawziyya moo ko donte moom sax lu bari la ñuy wax ci moom ndax ibnul xayyim al jawziyya boobu ñu xam ne sayxul islam ibnu taymiya am na ñu wax sax mooy sëriñam waaye li gën a wér mooy du sëriñam maanaam bunt la boo xam ne boo demee da ko def ay baabun yu baree bari di ci wane lan mooy dëgg-dëgg murit nga xam ne moom nga xam ne ñoo xam ne baatu murit itam baatu murit niñ ko miine mu mel na sunu moomeel la mbooleem nit yàlla yi fi jaaroon daanañ jëfandikoo baat boobu doonte bi si Ahmadul Xadim ci ay mbindam nag baat boobu ci la gën a fise ba tax ñu tudd ñu ne murid waaye muridullah da ngay dégg ca téere boobu muy wax lan mooy dëgg-dëgg murid kan moo ko topp isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani aysu qasada murid mooy koo xam ne bëggul yittewoowul sëkkuwul lu koy jox ngërëmal yàlla nag mënu su koo am ci loo xam ne ak mooy yàlla da caa nekk yàlla moom lu situt yàlla lu leerut yàlla lu jubut bokku ca yàlla moom lu situt leerut jubut yàlla bokku ca bari waa na lu nit di yëkkati di ko tuddee yàlla yaa ko tuddee waaye yàlla génn na ci inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba yàlla dafa teey yàlla dafa bëgg lu teey inna allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyiba mbir ti mën naa bari yéem la ñu di ko tuddee lu baax te nekku ko te loolu tamit alxuraan jàngale na ko kon daal ñu xam ne li ñuy tuddee sayxul murabbi ki nga xam ne moo taxaw di ko woote ne moom day dafa bëgg a xeetali nit ñi ngir maanaa ñu mën a dellu ci yàlla ci nit ñëwee woon dellu woo xam ne dañuy dellu ci ngërëm loo xam ne nañ nangoo woon te ba ñuy ñëw ne yàlla mooy seen borom ñu dellu ci yàlla ci saxal ba tey ne suñu borom moom ba tey moo nekk seen borom nga xam ne ci melokaan yooyu nga xam ne mooy melokaanu nit yàlla ya li may wax ne yàlla lu sutul bokku ca ci téere boobu mu doon tudd léegi mooy xoqal bu kaaw gis nañ ca fu Seex Ahmadul Xadim waxee naan ñoom nit yàlla yooyu nga xam ne ñoo doon defar nit ñi tariquhum xasdu wajhillaahi seenu yoon mooy lan mooy jublu yàlla te baatu xasdu bi maanaam mooy an niyatun mooy yéene yàlla maanaam li ñu def lépp yàlla moo leen tax a jóg nit yàlla yooyu nga xam ne ñoo doon yar nit ñi nag bokk na ci seeni melo mooy yéene jariñ nit ñi tariquhum qasdu wajhillaahi duuna anan ak nam ci teg lépp ci ay jikko yoo xam ne jikko yu tedd la mu ne wa kullu min jumlati saadaati suuratabin yakfil murida maridan za xawaayaati waaw mu ne ñoom ñëpp muy sang yooyu nga xam ne bokk na ca lañ war la woon ak xaq yi ñu amoon ak ña leen toppoon mooy dañ leen doon fegal ak fittéerlu di leen fegal seytaane fexe ba kon xaq yi nga xam ne kii woote woone moom day nangu ak njëbbal ngir defar nit ñi bokk na ca lim war a njëkk a yittewoo ci ñi ko topp mooy fexe ba teqaleen ak seytaane waaye fexe ba teqaleen ak fittéerlu nag mooy wane ginnaaw ci lépp bu ñëwee wane ginnaaw nag mooy wane ginnaaw ci li nga xam ne sax na ne loolu moo taxoon yàlla andi ni ci kaw suuf kii woote woon na day defar nit ñi war naa fexe ba ñu ko topp mu xemmem li leen topp yàlla nga xam ne day li ñu tudd idbaar du nekk ci ñoom moo tax ndax ñoom ñu kullu min al xawmi sayxun aalimun warihum ni nga ko waxee minhum murabbin wala boog noonu la ko minhum murabbin bi askaari wa alaati
dañ daan yar nit ñi ci ay tur yàlla ak xaal muy bunt yoo xam ne bunt yu doy waar la bunt yoo xam ne booy déglu xew-xewi jamono da ngay gis ne nit ñi dañ ciy sóobu te yar nit ci xaal ak yar ko ci xam-xam ñaar yu bokkul la maa ngi leen wax léegi Ibnul Qayyim al-Jawziyya moomu boo demee ci Madaariju Saalikiin boobu bi muy firi yar maanaam yar nit ki ci xam-xam ak yar nit ki ci xaal mu ne ñaar yëpp mën a jëriñ nit ñaar yëpp mën a jëriñ ndax nit yàlla yi day daanañ yar ñi leen topp ci ilmu xam-xam daanañ leen yar ci xaal waaye nee na yar ci xaal moom kiñ ci yar mënta jariñ ku dul boppam kiñ yar ci xam-xam nag man njariñ loolu mën naa weesu boppam daal di koy misaale ne kiñ yar ci xam-xam mi ngi mel ne taw xam ne taw moom lu am njariñ la xaal nag mu ne laa yatahadda ila saahiba mënta jéggi ku dul boppam dëgg la li muy wax dëgg lay doon li muy xam ku tolloog moom xaala du nekk da nga ko xam waaye li ëpp sax ci ay njuumte ci lañ lay bàyyi ko ndax léeg-léeg ñu wax loo xam ne du méngoog li war a am ndax li ci ëpp day waxee yëg-yëg te pénc mi nag mën nga fay waxee yëg-yëg ñu weddi ko ndax li ngay wax day weesu xeli nit ñi donte dëgg la moo tax Ibnul Qayyim al-Jawziyya day wax ne kii yare nekk sayxul murabbi balaa yittewoo lool ci yare ci xaal na jiital yare ci ilmu xam-xam ba yëg ni kii ma jàkkaarool bunt bii ma ko ubbil dafa tëju ci moom mu soog a jàll ci benn étape kon lu bokk na ci xàq yi nga xam ne kii woote woo sayxul murabbi ameel na ko ñi ko topp mooy mu xàmmee mbir yooyu ndax al iradatu maanaam bëgg yàlla wala namm yàlla dañuy wax ne moom mabdaul xaal wa nihaayatuha noonu la ko firee ki xas ñëw moom bëgg dara moom li mu bëgg mën naa bëgg lu dul noonu mën naa bëgg luy noonu léegi nag ki nga xam ne moom moo nangu ak njébbal ci moom moo war a teqale yooyu waaw ki ñëw bëgg mën naa bëgg lu ne ndax ak bëggam la indi rek moom daal daa ñëw lu ne mu bëgg ko léegi nag yow mi nga xam ne yaa samp ci ne man damay xeetali nit ñi nag yaa war a xam yi mu bëgg yi ko ciy jariñ ak yi ko ciy lor nit mën naa bëgg loo xam ne du ko jariñ te boo xoolee saayir si nii rek mu mel da koy jariñ boo xoolee saayir si mu mel da koy jariñ ci misaal fii mu ne sayxul murabbi dëgg moo saña ab taalib xëy si ci moom ni ñu ko xamee ci weeru rajab wala saxbaan wala muharram wala nangam weer yooyu nga xam ne dañuy targhib la ci di ko woor ak di ko def nangam sayxul murabbi moo sañ nit xëy si ci moom ñëw mu xelli kafe jox ko mu ne ko damaa woor mu jox ko ndigalal dogal moo sañ ci moom nit ñëw ngab bu jikko alquran mu nekk juróom-ñaari isib mu xool ko mu juróom-ñaari isib mu wàññi ko ba des benn isib mu ne ko li kees denc ko moo sañ sayxul murabbi moo sañ taalibe ñëw ci moom ngab kurus xañ na am na lu muy wax mu jël kurus ga gas ko sulool mu lakk ko ndax loolu day duggaat ci iraada maanaam nit ki day bëgg dara waaye li muy bëgg est-ce que jariñ na ko ndax fii mu ne ni mu xewee ci suñu jamono ji ni mu xewee ndax ki nga xam ne dañ koo defar lu nit day xool ci misaal ki ñëw di woor maanaam bu ma waxee woor rek maa ngi ci jiwu koor yi nga xam ne xayru ramadan laa bëgg a wax ne farata moom kenn sañu cee def lu dul rek samaan wa taa waaye koor ak yeneen jaamu yàlla yi nga xam ne nit da koy coobare wala bëgg a wax sayxul murabbi bi nga xam ne xam na lii yar nit ki nit mën naa ñëw nee naa léegi woor mu ne ko dogal ndax li tax mooy day xam ne kii dëgg la koor lu baax la waaye kooram gii su ma ko bàyyee mu wéy ci lim koy lan la koy jural mën naa dem ba jural ko ak hananiya mooy naw boppam wala mu jàppee ne gën na ko nit ñi su boobaa nag léegi lam doon wut lor ji ëpp bu doon ci ku jàng alxuraan noonu ni ñu ko xamee ni ñu ko miine ngàbbu jukki yu bare dëgg la alxuraan lu am njariñ la waaye sayxul murabbi moo sañ nit ñëw ci moom jokk ci moom def mu bàyyaa bis bu ne mu ne dinaa jàng juróom-ñaari isib ak suba ni ñu ko waxee mu ne ko déedéet yow bis bu ne benn isib laa la jàngaloo ndax xam na ne li koy jariñ du bu ko bàyyee ci alxuraan jooju mën naa dem ba gis ne ba bëgg koo yëkkati ko ci kaw nit ñi wala bëgg koo gën a nit ñi te su boobaa moom gannaaw dañ ko naaw dafa ñëw di bëgg rek mi ngi bëgg mën naa am loo xam ne bokkut ak li mu war a bëgg wala bokkut ci li koy jariñ te loolu
ci sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbalee woon li tax mooy ñaata xadis ngeen di gis yoo xam ne ab sahaaba bi day ñëw ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw miin dara miin loo xam ne day yëg ne baax na day dégg ci xutba yonente bi alayhi salaam ci jàkkay Madina ji muy tagg joxe di tagg joxe wala muy tagg julli ci waxtu wala muy tagg fonk kilifteef wala muy tagg bu ñëwee ci moom bëgg mu dëgëral ko jëfam jooju ayu ahmalin afdal yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay laaj jëf yi ana jëf ju ci gën kii ñëw mu ne ko as-salaatu fi awwali waqtiha jëf yi ci gën mooy julli ci waxtu julli ci njëlbeen waxtu ndax li tax mooy yonente bi moom day xam ne ndax li ngay xam mooy almurabbi dëgg-dëgg moom yaaral xafaaya bi aynil qalbi shaahiratan kama yushaahidu ma tahtal akinnati maanaam boo ñëwee ci moom bu fekkee ku mat la moom day xam li nga manqué xam li nga xam ne moom la war a yokk ci yow moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu nit musaana ngi ci moom ne ko jan jëf moo gën nit ñi wax ko mu ne ko as-salaatu fi awwali waqtiha yow day julli ci njëlbeen waxtu ndax li mu tekk mooy day xam ne kii ku tàyyel la kii misaal ku bëgg nelaw la maanaam julli ci waxtu da koo të su boobaa moom day xam ne kon kii moom fexe ba muy julli ci waxtu mooy li koy jar mooy li koy jariñ keneen ñëw ci moom ne ko ayu ahmal afdal yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi lay laaj jëf yi lan moo ci gën mu ne ko alxumuul mooy giim mooy lan mooy fexeel di wéet ndax li mooy day xam ne kii dafa bëgg daraja ku bëgg darajaa ngi koo xam ne moom fu mbooloo mu jeex mu jàll ci meneen mbooloo mu xam ne kii su wéyee naan ko rek bu ko bàyyee ci melokaanam bi du ko jig mu ne ko léegi li alxumuul a taxamul mooy giimu mooy di nëbbutu mooy li gën ci ñëw keneen ñëw ci moom sallallahu alayhi wasallam ne ko yooyu yonente maa ngi lay laaj jan jëf mooy jëf ci gën mu ne ko al infaaqu fi sabilillah bu xoolee ba xam ne kii ku nay la nungutu joxe mu xamal ko ne yow li gën ci yow mooy joxe li ma bëgg a wax mooy nitu yàlla al murabbi yooyu lay xamee day fexe ba xam ki mu jàkkaar lool ana lan la manqué ana lan lay teg ci loxoom ba mu mën a jariñu loolu mooy dëgg-dëgg xaq ji nga xam ne képp kuy woote woo maanaa al murabbi yooyu mi ngi ci saw loos nga war ko ndax ni ma ko waxee woon ñaari bayit yooyu nga xam ne bayit yu dara xam la am na ñaari bayit yoo xam ne xaw nañ ko mën a def li ñuy wax scénarique muy isil muridu la yuridu abada xayra rida rahman haysu xasada loolu moom la jox taalibe bi nga xam ne moom daa bëgg a sowe bëgg ak delloo ci kanam boromam nekk luñ gërëm bayit boobu la war a làmbaayoo waaye itam ki nga xam ne itam moo samp itam wax na ko isil murabbi la yuridu fil murid siwal wusula naajiyan min al marid la waxoon ki nga xam ne moo samp itam di tudde boppam sayxul murabbi itam lenn wërta nekk yitteem lu dul kiy bëgg a àgg ci yàlla isil murabbi laa yuridu fil murid ilal wusula wax naajen minal fexe ba àggal ko ci yàlla waaye musal ko ci seytaane waaw seytaane nag moom lu yàq moo fi yàq ñu xam ne ci alxuraan jàng nañ ko suñ borom bi mu ñuy misaal suñu nekk ci kaw suuf kim nu waxoon ne na ngeen ko waxtaanee ku mooy seytaane yaa ayyuhan naas inna wa'dallahi haqq la waxoon fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur inna seytaan lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan seytaan yi sirum nañu ko jàppee ab noonu kon hëdëf jubluwaay bi nga xam ne murabbi bi xaq ji nga xam ne moom la gën a amel xaq ji nga xam ne kii tuddee boppam ab sëriñ di wax ne moom day nangu ak njëbbal war naa fexe ba dox diggam ak kii def mu bàyyi ak moom mooy fexe ba taqale ko seytaane fexe ba bakkanam jublu yàlla fexe ba waxtaane niti yàlla yi nekk ci xolam fexe ba di liggéey luy jariñ kaw suuf nekk ci xolam loolu xaq la yoo xam ne kii woote woo ne moom ab sayxul murabbi la ameel na ko képp koo xam ne ñëw na def mu bàyyi ci dama bëgg a ànd ak yow topp li ngay digle ma di ko def li ngay tere ma di ko bàyyi moo tax ab sëriñ jara seet waaw ab sëriñ du aw sant ab sëriñ du sëñ maanaam du si Amadu Xaadim mooy sama bàyyi wala mooy sama maam wala mooy sama nangam ab sëriñ bokk na ci jaamu xërëm sax si Amadu Xaadim ci ay mbindam ca jeewal ju mujj ja ci at yu mujj ya bokkoon na ci li mu tudde woon jaamu xërëm mooy di toppee nit aw sant waaw nit jikko lañ koy toppee waaye aw sant moom yaatuwul sax nag daa bëriwul waaw boo defoon jullit ñi maanaam ngay xool ci am sant
maanaam daanaka doo am matul boo ko multiplié woon lépp lay wax matul 2%. ñu ci ñu bu fekkee maa ko waxee noonu sax mën naa am sax yées na ko lool waaye bëriwul laa bëgg a wax rek. kon nag li si Ahmadul Xadim doon wax ne bu leen jaamu yàlla ci di ko jaamoo taaxut wala di ko jaamu xërëm bokkoon na ca di toppi nit ki aw santam loolu moom lu jar moytu la. su ko defee itam dëgg la ki am sant bu baax wala mu bokk ci askan bu baax bu góorgóorlu ba baax loolu moom amul sikki sàkkane ku ñu mën a topp la ku ñu war a topp la. ndax sunu sëriñ bi doon jàngal xam-xam daana misaal di wax ne bokk ci famille bu baax ak ñàkk ca bokk daal di wax ne kenn ci yéen tey bu demoon ci maanaam usines yooyu ñuy liggéeyee xeeti kopp yeeg pot yi mu ne bu fekkoon ne ci misaal kenn ci yéen dañoo toog ñu toog ba ñépp toog defar bangi bañ toog ñu jël ab potum ndox tànk ndox indi di joxe ñu ne pot yi doyut keneen dem ci biir potu sàmbur yooyu xale yi toog bu ñuy def dara mu jël ca pot ñëw ñaari pot yëpp ñoo bokk lu fu ñu jógee jëfandikuñ ci dara waaye kuñ ca tànkal ndox bu ñu la ko joxee da nga siggi xool ki la ko jox li ko waral mooy cosaan mu baaxul loolu lay tekki. kon nag fexe ba bokk ci famille bu baax moom amul lu ko gën waaye nag duyut maanaam du xaaya bi waaw te loolu ci woote yi sëñ bu mag bi wax na ko jàngale na ko ci njàngaleen yoo xam ne njàngale yu wuute la. kon daal kii tuddee murabbi li war a nit ki yitteem dëgg mooy musal ki jaayanteeg moom teqale ko ak seytaane isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajien min al marid waaw bayit boobu moom maanaam kenn ku ne ko war a mokkal ñaari bayit yooyu isil muridu laa yuridu abada ak bee kenn ku ne war na koo teg di ci natt boppam. kon loolu mooy li nga xam ne sëñ bu mag bi moom noonu la xàlle yoonam wi noonu la wootee. bu ko defee itam ñu xam ne maanaam li ñuy tuddee murabbi maa ngi ko doon misaal léegi ci wane li nga xam ne sañ na ko ci ki jàkkaarloog moom ngir bëgg jariñu te nee naa léegi ki ñëw moom ak na mel bëgg-bëggam la andi nit nag mën naa bëgg lu koy jariñ mën naa bëgg lu koy lor nit mën naa bëgg lu koy jariñ mën naa bëgg lu koy lor bari waa na lu jàpp ne nit mën na koo jariñ mu mujj lor ko ndax jàng ngeen ci xissa yu bare bari xissa yu wute yooyu ci nit yàlla yi nga xam ne dañoo tegoon ci aw yoon xiir ca lool soñ ci seen bopp am ca sax ay daraja wàccuwaayu kawe waaye bañ demee ba xanaan yi dugg ci ñoom mooy gis seen bopp wala ñu jàpp ne kat ñoom àgg nañ seen àgguwaay mujj nañ yàqule koo xam ne am na ci ñoo xam dañoo dem ba dafa leen a jural sax génn ci diine ji ki ñu tuddee Salman Rushdie léegi ngeen ko ay jamono yu yàgg ku géeju woon ci xam-xam la def ay fataawaat lu ne maam kaamil mu doy waar lool ci alxuraan wax gis ngeen ak mujjam dem na ba mujj mu wane ne alxuraan wax ci ay wax yu ñaaw ba dañoo mujjoon wax ne fu ko waaye gis digg yu bare ci njariñ maanaam li ma bëgg wax rek mooy iraada maanaam bëgg-bëgg loo am njariñ la waaye boo gisee nit di wut sayxul murabbi daf koy jubbanti ci yoon wi ndax buñ jàngee ci téere boobu nga xam ne téere dongo yi la bu téere buñ miin ñu wax mursidul muin wala boog ibnu asir ci yenn ni ko dongo yi di tuddee ibnu asir nga xam ne téere la boo xam ne téere buy jàngale tawhid la jàngale fiq la ca mujj ga mu jàngalee tasawuf ni ko sëñ bi doon jàngale waxee léegi ba muy wax melokaani tasawuf ginnaaw bi nga xamee ne melokaan nangu naa jaamu yàlla teqali ko ak bakkaar yi watandiku lépp loo xam ne jikko yu ñaaw la miinal boppam ci yàlla bokk na ca yazhabu shaykhan aarifa al masalik yaqihi fi tariqihi al mahalik na ànd ak sëriñ bu xam yoon yi waaw surtout ni mu xewee nii nga xam ne ñu ëpp ci noonu dañuy ŋàbbu ay kurus léegi télé yi ubbeeku na nit ñi jël ay turu yàlla boo defee nangam boo defee subhanallah nangami junni yoon laa ilaha illallah yenn sax ñu jox musallas yi nga xam ne moom moo gën a doy waar di ci joxe ay lim
ki am yitte bëgg soxna nga rek boo defee nangam nangam boo jox la tur woo xam ne léeg-léeg la ñuy wax mu shaqar yooyu sax xam naa yéen buntu la waaye tur yàlla mu ne ñi ko xam dañuy wax dañu am ni ma amee xudaama noonu lay am mu shaqar ma nga xam ne wax na la koy jox ne la kat lii moo koy mocc ba nga xam ne li ci war a lore lii koy génnee léegi nag yow mu la joxee xudaama bi rek ngay jëfandikoo tur wa rek ba la ngay woo ñëw te la ko war a dindi xam ne nekku ca mooy indi jafe-jafe yi nga xam ne yéen ko gis loolu nag sayxul murabbi yooyu la doon jariñ sayxul murabbi yooyu la doon jariñ moom waxtu wu ne li ngay jëfandikoo da ciy donte da ko tuddee ak jaamu yàlla yow moom da ciy sañ am kaddu da ciy sañ am kaddu da lay wax ne du nii la loolu ànd googu nga ni ànd moo lay gunge ci yoon wi moom la Cheikh Ahmadou Khadim doon ba tey ca tasadu subaan ca ba muy wax lan mooy dëgg-dëgg murid awal waajibina ala al muridi taasilu saadi min at-tawhid qabla istighalihi bil infirad bi sikri wa'dahu wa bil jihad muntahijan mashab ahli sunna ma al jamaat waaye ba muy waxoon na ca bu noppee nag na sóobu ci loxob sëriñ aji yar joo xam ne daf koy gunge nga xam ne yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada nga xam ne daf koy yar ci bàyyi aada ak lépp lu xeet ak moom loolu daal mooy xaq yi nga xam ne sayxul murabbi bi samp ne day xettali nit ñi ay xaq la yoo xam ne ameel na ko diggam ak ñi nga xam ne ñoo ñëw jaayanteeg moom ngir mu yóbbu leen ci yoon loolu daal mayis na koo tënk mu ko xam naa man damay wax rek waaw loolu daal te gis na ko ci dëgg-dëgg li nga ay xaq la yoo xam ne dox na ci diggante sayxul murabbi bi ak ñi ko topp xam naa kon ñu bàyyi mbokk yi ñu jubbanti yi ci juum yi ñu ci dëngal yëpp ñu jubbanti ko rek ñaan suñu borom kaddu gi ñu ko waxee rek jariñu rek moo taxoon ñu yëkkati suñu kaddu gi ci jóg yàlla na taawu njariñ ñu jariñoo ko lu ci ay lor ñaan suñu borom mu fegal la ko bi jaahi alquran asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mu mel ni thème bi ñu ko présenté ni nga ko joxee wax dëgg yàlla am na solo lool ku ko déglu te dégloo ko ak xel da nga ci jële ay xam-xam yu am solo xam nga tasawuf lay lu xóot loo xam ne dafa mel ni ñëpp ci murid yi ñu ko duggee mooy rek li wàcce alquran inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muhtadun aw muqtadun ñun dañoo judd rek fekk waajur yi ak kilifa yi di ay murid ñu tëb ni ay murid lañ te fekk tasawuf dafa am ay yoon yi ñu war a jaar ba egg ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo xóot ci tasawuf lañ ko séddale ci ay pàcc dafa am ay shurut mooy sart yoo xam ne mooy tax nit ki nekk ab sufiyanke am ay lawazim am ay aadaab li sëñ bi doon wax ci cheikhul murabbi balaa nit ke mën a am daraje cheikhul murabbi faw yooyu daje ci moom shurut yi mat na fukk ak ñett Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ni nga ko doon waxee tënk na ko ci xoqa boo xoolee ñett yooyu yi muy bëgg wax yaakaar naa sama jumhur min tawbatin quddimat xawfir rajan maahu iktaaru xusnin dawaman bil qanaati wa zuhdu fi kulli faanin baadahu warun maa tawakkuli sabrun kulla saati jihaadu nafsin wa shukrun bil qadaai ridan tarku iltifaatin ila xaalil bariyaati fukki charte ak ñett yi Sëñ Tuubaa tënk ne ko ci ñetti way yi nga xam ne mooy charte yi nga xam ne ab suufi yu mënta ñàkk ci moom mu dund ko bala ngay ma def sëriñ ndax dañoo wax ni faaqidu shay'i laa yu'tihi nit mënta amee lu mayut nit mënta maye lu mu amut kon balaa sëriñ bi mën a nekk sëriñ murabbi day am tuub day am ragal yàlla yaakaar yàlla doylu dëddu
sàmm wakkilu ci yàlla muñ di sant di xeex ak bakkanam lu yàlla def neex ko bàyyi bindee fi ak seen bopp yii kum nekkul ci yow soo woote ak sëriñ it danga ko woote waaye mëtoo ko loolu may charte yi lawaasim yi nag bari na moom it mënta ñàkk ci kuy woote ak murabbi waaye daf ciy bokk bu ci njëkk mooy muraqabatu nafs nit ki fu mu toll ni ko sëñ bi waxe léegi na bàyyi xel boppam digganteem ak yàlla subhanahu wa taala ndax ku ñuy wax alxasan al basri yi dañ ko masalaaj ni ko ñi ngi wax ci xam-xam di wax ci adab ni ñu koy waxe ñun mooy ak taalibe al adab mooy ak taalibe wax ji bari ci lool yow wan yoon nga ñuy wax wu gën a gaaw te gën a mën a eggale nit ci yàlla alxasan al basri ni leen ñett rek la mooy annafaqatu fi diin wa zuhdi fi dunya wal maarifatu billahi aleyk li nga yor yàlla wërsëgale la ko nga nanga koo joxe ci yoon yàlla subhanahu wa taala kon ab sëriñ buy tuddoo murabbi nay wërta nekk jikkoom te suñu borom ne woon ne wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika hum muflihun kon dafa war a mel ni ab taw waaye ñaareel ba mooy dëddu àdduna cheikhul murabbi su xisee woote waa ak murabbi ki dikk jox ko boppam wërta gis ci moom lu dul gën ko bëgg yàlla waaye ab sëriñ saa boo gisee mu gën laa bëgg li ngay bëgg yow xamal ne ak sëriñam manqué na kon dëgg warte sëriñ bu xisee woote ak murabbi taalibe bi mu gis ci moom lu dul bëgg yàlla subhanahu wa taala ñetteel ba mooy xam li yàlla am ci yow ab jaam balaa mën a xam li mu doon xam fi muy teg keneen mooy day xam li yàlla doon ci moom sëñ Mamoor Murtada atallahu baqaahu daf koy wax day wax ni ñu bari lañuy wax ni man dama gëm sama bopp waaye mu wax ni kàddu googu moom donte ñu koy wax nit ki daa war a xam boppam soo xamee sa bopp ci ngay xamee keneen waaye soo gëmee sa bopp mën naa am nga gëm doo gëm keneen te mën naa am nga weddi koo xam ne mat naa gëm waaye nag soo xamee sa bopp xam gi nga xam sa bopp ci ngay xamee ni keneen la ndax yàlla mi la sàkk moo sàkk keneen kon ak murabbi war na ci moom mu xam li nga xam ni mooy war digganteem ak boromam subhanahu wa taala loola mooy tax ki ko ñëw ci moom mu xam fu mu ko teg léegi-léegi nga gis koo xam ne ab murabbi la waaye ñi nga xam ne ñoo dikk di ko jox seen bopp daf leen di jàpp sax leneen buñ ko mën a wax jaam wala koo xam ne tekku dara te fekk loolu warul diggante ab murabbi ak taalibe bi ndax kenn ku nekk ci ñoom ñaar ay bindeef lañu yàlla subhanahu wa taala sàkk waaye nag bi leen yàlla sàkkee ni mu ko waxee am koo xam ne daf ko bind ci ruuxaaniya madda ruuxaaniya am ñoo xam ne daf leen bind ci madda jismaaniya ki nga xam ne dafa dox ci ruuxaaniya nag ba léegi yàlla subhanahu wa taala fees dell ci moom kooku mooy mujj nekk comme ab làmp guddi ci gunóor yi ab làmp su tàkkee guddi gunóor yi dañuy daw di ko àkk te daw gi ñuy daw di ko àkk léegi-léeg ak gunóor dal ci kaw aw xal daal di dee nit ak yàlla itam su doxee ci yàlla ba am leer noonu la nit ñi séeni ci moom leer ak yàlla daw di ko wuti su boobaa nag bu nit ñi dikkee bu xamee li yàlla doon ci moom mooy tax mu xam fam leen di teg kon cheikhul murabbi li mu war a jikkoo bokk na ci xam xaq ji yàlla subhanahu wa taala am ci moom waaye bokk na ci ay melokaanam su demee ba mel noonu ci yàlla sëñ bi tudd na ko mooy am kattan nag nit ki dikk mën a ëpp mu wàññi ko ba mu yem nit ki dikk yiis mu xëcc ko ba mu egg fi mu war a egg nga xam ne maha xuruusa nafsi bil ilmi wa tuqa nasuuxun karimun bil ulumi saniyati day gis nit ki xam li nekk ci moom ci ay taq-taq mu daal di koy dindi ba mu set xam li yell ci moom ci ak jaam yàlla mu jox ko yem ca képp léegi-léegi nit jël ci jaam yàlla loo xam ne attunu ko bees ko ci bàyyee mën naa dem ba tëlbati léegi-léegi nit sàggan ci boppam ci jaam yàlla te fekk ba kanam attana lu am doole bees ko ci bàyyee day perte
loolu nag sëriñ bi ma def sëriñ mooy jël taalibe bi teg ko ci wàccuwaayam mooy la sëñ Tuubaa waxoon ni moom la ko rasulullaahi waxoon ca Mbàkke Kajoor muy rabbi asxaabaka bil himma na nga leen yar ci itte wala tarabbihim bi darsi faqat tabul yem ak ñoom ci jox leen bind kese waaye nag wa aamil kulla waaxidi minhum bi ma yaliqu kenn ku nekk ci ñoom na nga jëflanteeg moom ca kem na kàttanam toll ki mën a joxe loo ko ki mën a julli loo ko ki mën a woor loo ko ki bëgg àdduna nëbbaloo ko loolu mooy jikko yi nga xam ne cheikhul murabbi bi moom lay dindi ci taalibe bi bu mujj bu nekk ku mat sëkk waaye nag balaa man loolu moom cheikhul murabbi day am li may bëgg a wax tajalla lahu raghbutu wal huudi fi sura wa naasutuhu bi sirri xajat wala bati moom ci boppam day fekk dox na ci leer yàlla yi ba yàlla subhaanahu wa taala képp mooy nekk ci moom ay yëngutam yëpp yàlla la ay dalam yëpp yàlla la su boobaa nag ci lay mën a amee kàttan nag womat ki ñëw ci moom ngir egg ci yàlla moom la sëñ bi wax ci woyam yi nii sëriñ bi mal noonu su dikkee taalibe bi yàlla daf koy ubbil ab xolam mu gis ko ni ngay gisee sëriñ di baram yi yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinaati nga xam ne sëriñ bu mel noonu su amee ab taalibe bu dem jox ko boppam tënku ci ay ndigalam bañ koo jiyoog moom ci dara la muy mujj mooy day mel ni ab jant ci moom yudiu ka daw shamsi da koy leeral ay mbiram ni jant di leerale asamaan te itam da koy mën a faj ci ay tawati xolam sëriñ bu mat a sëriñ day mën a faj taalibe bi ci ragg-raggi xolam xakimun yu daawi taalibina bi tibbihi xabirin bi daa il qalbi fii kulli lahzati saa bu taalibe bi sukkee fi kanamam sépp sikk su ne ci moom daf ko daal di xam man koo dindi kon ab murabbi masuuliye bu rëy la boo xam ne képp ku ko yàlla nattoo wala ku koy woote woo war naa bàyyi xel bu baax a baax responsabilité bi nga xam ne moo nekk ci aw loosam sëriñ bu mel noonu moom la yàlla mën a may muy safax ndiku ci biir ay taalibeem ci xam seeni biir xam seeni secret nga xam ne bu sëriñ bu taalibe bi toogee fi kanamam la sëriñ Tuubaa waxoon ci Nahju noonu la war a mel fi kanamam mooy nan na nga mel ni moom fi moom ab néew buñ tëral fi kanam ki koy sang ab néew di ni nii nga may jëme fii ngay jëkk sang wala bu laal barab sangam noonu néew bi mel ci kanam ki koy sang sëñ Tuubaa nee na taalibe bi dëggal su gisee sëriñ bu mataf sëriñ bii ñu wax noonu la war a mel fi kanamam wa kun lana shaykhi ka maytin wudia bayna yaday gaasilihi tantafia wa yasxabuhu kal mayti fi xaali guslihi yuqallibuhu lil gusli min kulli wijhati ab taalibe nag du mën a jëriñu ci sëriñam su fekkee sëriñ bi mel na nii ñu wax te moom itam mu di taalibe boo xam ne li ko tax a jóg mooy bëgg ngërëmal yàlla du mën a jëriñu sëriñ bi lu dul ni dafa jël léppam jox ko nga xam ne day jaay tànn ak boppam duutu am ak tànnam duutu am ak bëggam léppam da koy dëppaleeg bëgg ak sëñ bi mooy walam yantafi maa lam yasir fi shuhudihi muraain lahu min gayri manin wa illati mooy li sëñ Tuubaa tënk ci ab murit nan la war a mel muy sifaat saadixil muridi bi ixtisaar sëñ Tuubaa nee na murit saadix ni mu war a mel dama leen koy tënkal ngir bañ ak waru dal leen ndax léeg-léeg nit jàpp ne ab murit la te fekk wala ayaasu billaahi du murit léeg-léeg ñuy di murit saadix la te fekk ak murit sax wéragul sëñ Tuubaa nag ni loolu laa leen di bañal moo tax ma bëgg leen tënkal woy yii ngir ëllëg kenn ku nekk woy yooyu mu jël ko def ko ab seetu di ci xool boppam mu ni woy yi mooy yii as-sidqu fi mahabbati cheikh dëggal ci bëgg saf sëriñ
kon ginnaaw boo xamee ne sëñ bi xaq yi war ci moom mi ngi ci moom ba mu dib sëriñ taalibe bi itam na xam ni xaq yi war ci moom ba mu dib taalibe daf caa bokk bëgg sëriñ bi ndax sëriñ kat du kenn ku dul ki wut rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam taalibe bi te rasulullahi yàlla daf ko ni woon wax saxaaba yi ni leen su ngeen ma bëggee jëlul ngeen di sonn bëgg leen kii rek ma bëgg leen qul in kuntum tuhibbuna llaaha fattabi'uni yuhbibkumullah su ngeen bëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom laa teg ci seen kanam ma bëgg leen taalibe bi itam su bëggee rasulullahi bëgg ko yàlla bëgg ko na bëgg ab sëriñam kon as-sidqu fi mahabbati cheikh ñaareel ba mooy sumam di saali amrihi di jëfe ay ndigalam sëñ Tuubaa nee na ab murit daa war a jàpp ni lépp lu jóge fi sëriñam ci yàlla subhanahu wa taala la bàyyi ko waaye nag sëriñ bi itam la xam ne sëñ Tuubaa nee woon na ñiy tegtale jëme ci yàlla ñett lañ addaluna ala salasa ki lay tegtal boppam ak ki lay tegtal adduna ak ki lay tegtal yàlla sëñ Tuubaa ni képp koo dem fi moom mu wóor dewoob sëriñ mu lay tegtal adduna xamal ne daf lay sonal képp koo dem mu lay tegtal boppam xamal ne mu tudd lañ koy doyee waaye nag ki la tegtal yàlla kooku mooy ki la tegtal lii mata tegtale te soo ko topput bakkan rek moo la ko xañ waman ala ilahi dallaka waman ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka loolu wax Sëñ Tuubaa la képp ku la tegtal lu dul yàlla daw ko te xam ne daf lay sànq waman ala ilahi dallaka fa in xalaftahu fii fa li nafsi tatmain koo dem nag mu lay tegtal yàlla xëy na mu naa la julli nga ni julli daa bari sëñ bi li muy tegtale ci koor daa bari sëñ bi li muy naafila daa bari sëñ bi li muy laaj daa bari xam ne bakkan ak seytaane moo la ban waaye kooku moo la teg ci li ma ta tege kon ab taalibe war naa xàmmee bu baax a baax li ñu koy tegtal lan la kon ñaareeli ponk bi ci mu di saadiq mooy bëgg ab sëriñ waaye jëfe ay digalam wa maahu salabul ixtiyaar yi mooy rékki ak tànn ab sëriñ su matee la mu doon taalibe bi mat li mu doon ak tànn wërta am ci taalibe bi digganteem ak sëriñ bi tànn ak sëriñ bi moo war a doon ak tànnam ndax li sëriñ bi tànn li ko sëñ Tuubaa jàngale alxayru fii maxtaarahul muxtaaru laa fi la si nufusikum taxtaaru li baax mooy li leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànnal du caage ne yow li nga tànnal sa bopp loola mooy li baax waaye li rasulullahi tànn mooy li baax rasulullahi nag ki ko wuti yow mooy sëriñ bi kon sëñ bi lim la tànnal mooy li gën kon ab taalibe du am tànn ak boppam wa maahu salabul ixtiyaari lixu zannihi bila inkaari sëñ Tuubaa nag ni melokaan yi ma la wax ku ko dajale mu nekk ci yow xamal ne yaa di murit te ku baax ku ñuy wax jàppal ni mën nga ko doon waaye su nekkul ci yow nag seetaata sa bopp te fexe ba yooyu nekk ci yow fa kullu man jamaa hadihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat kon ab sëriñ lii mooy li ko war ab murit lii mooy li ko war ñoom ñaar nag kenn ku nekk na xool ba xam ndax li ko war mi ngi ci taalibe bi su fekkee li ko war mi ngi ci na ko wóor ni yisu kenn ku baax ndax sëñ Tuubaa neewoon na saa bu la nit yéemee nam mel la mu doon lam man lam am bul yem ci yéem ko waaye fexe koo doon ndax koo jéem a doon kooka bu yàggee boo ko doonu tit bés ko tuddee tudd la ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minka ma yu'jibuk fa laysa ala al majdi wal makrumaati ida jitaha xaajibun yaxjibuk kon sëñ bee baax sëñ bee nangam baax na waaye bu ci yem da ngay xool jikko yële ci sëñ bi su dee dëddu adduna su dee ñime jaamu yàlla su dee ñime joxe su dee nga jiim jikko yooyu di nekk ci yow jikko yooyu bu nekkee ci yow fu sëñ bi matee ak sëkk ab sëriñ nga mat sëkk ab taalibe ñëpp duñu mën a doon ay sëriñ waaye nag taalibe bu nekk war naa mën a am dippitu sëriñam ni ki nga xam ne sëriñ bu nekk war na mën a am dippitu taalibe nag buñ koy wax ñaar la alxuraan tudd na ko minkum wa minkum ay dongaam woo xam naa ñoo ma gën a dégg alxuraan minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira taalibe bu nekk wala taalibe yëpp ñaari xaaj lañu xaajoo koo xam ne àdduna ko tax a jóg ak koo xam ne àllaaxira moo ko tax a jóg
ki nga xam nag àllaaxira moo ko tax a jóg suñ borom nee na wa man arada al axirata wa saa laha saayaha fa ulaika kaana saayuhum mashkura ki nga xam ne àllaaxira ko tax a jóg day jëfi àllaaxira lan mooy jëfi àllaaxira mooy xadisu Omar bi nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nettali ci bi ko yonent bi nekkee Daaru Arqam te Jibril dikk sukk fi ay bëti woo moom ñu ni ñun Jibril daf ñoo jaaxal ndax rafetaay bi mu rafet ak melokaan bi mel te kenn xamul ci ñun fu mu jóge kenn gisul ci moom jeexiti tukki mu jékki-jékki li ji mu fi suñ kanam ndekete boobu daf leen di jàngal fi diine daal di laaj Rasulullaahi iman Rasulullaahi leeral ko ni mu ko waxee ci njëlbeen buy juróom-benni fànk loolu it ab taalibe bu nekk war na ko xam muy gëm yàlla mooy da ngay gëm yàlla gëm ni am na ay malaayika gëm ni wàcce ne ay téere gëm ni yónni na ay yónent gëm dogal gëm bis pénc juróom-benni kenn yii mooy kenn yi nga xam ne mooy tax nit ki nekk ab mu'min nag bokkut ak muslim kullu mu'minin muslimun walaysa kullu muslimin mu'minan mu'min boo gis ab muslim la qaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna léegi juróom-benn yooyu nag su nekkee ci nit ki Jibril laajaat ko islaam mu ni ko mooy shahadati an laa ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah moom jëfi cër la làmmiñ wi daal lay tudd laa ilaha illallah muhammad rasulullah bu julli jotee mu dem julli bu woor jotee mu dem woor bu xaj màkka jotee mu dem añ màkka bu amee lu ko mat génne azaka juróom yooyu bu nekkee ci moom nit ki mën na koy def ba nu fi di am naafiq nit ki mën naa julli jóg naa ni sàngara nit ki mën naa aji màkka dikk sàcc yooyu jëfi yaram la moo tax la koy rafetal nag mooy ihsaan mooy li nga xam ne mooy sellal sa xol ba booy julli gi doo ci boole du dul yàlla booy joxe azaka doo ci sóoraale ku dul yàlla booy aji màkka doo ko def ngir ku dul yàlla loola nag su ko defee loolu la ñuy tuddi ihsaan su ko jullit bi matalee nag ba nu fi nag jàpp ni moom dox gi mu dox jëm ci boromam boppam doyu ko ci mu wut comme doxale digganteem ak boromam loolu la ñuy tuddi ab sëriñ Tuubaa nag ne woon na sëñ boobu mënta ñàkk ndax képp ku jóg jëm ci yàlla jaar ko ci ngërëm tasawuf te amoo ab sëriñ na nga xam ne ci géej gi taskare ngay xuus te alkane gépp te nga ciy góole wa man yaxudu baxral xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhul jala kon ab taalibe daa war a xam li mu war a xam ci sharia ba noppi nag door a sóobu nag ngërëm tasawuf sëñ Muntaxa bi muy door a toog loolu la waxoon damaa jàng li ma war a jàng ci sharia ba mu wóor ma ni li ma ci war a xam naa ko ma sóobu ngërëm tasawuf ba li ma ci war a xam naa ko ba ñëw mujj ku yàlla bind door nag wëlbati ko nag di taalibe sëñ Tuubaa foo ko fekk moo gën a wàcc moo gën a tuutal boppam te ëpp xam-xam ñëpp ëpp yàlla ñëpp ab taalibe bi noonu lay mel moo tax sëñ Tuubaa waxoon ni murit bi daa war a fexe ba xam sharia xam xaqiqa ñaar yi benn mënu cee bàyyi moroom ndax alxaqiqatu ka shajara wal ashariatu ka shajara wal xaqiqatu ka samara garab ku nekk xam ne ne dàtt bi su dee jur meññit si meññit ba yàggee ñu dagg ko sharia nag mooy garab xaqiqa la muy tasawuf mooy meññit man ci watte kon sëñ bi ci kàddu yu mujj yi wax na ni ab sëriñ itam dee si ko topp ci sant donte le borom sant bi su demee ba kañ koy askanale ci sant lañ ko doon askanale ci moom mu nekk ci moom kooku yaayoo naa topp wax la dëgg ndax bindikat ba neewoon na man lay meew moo xam ne dañ koo ratt ci batt boo xam ne jooxalu ma batt ba man doyuma sàmm si xam nañ batt mooy li ngay téye di xëcc ci meew mi di génn balay am sow dañuy wëgg jur ga xont ko ba mu legg ngir batt ba joox batt ba su jooxee nga rat meew génn ki am jom nag nee na man batt boo xam ne sow ma ci génnee jooxaluma ko man doyuma fa mal xasabul mawruur laa darruhu yufidul fata illa bi axara bu ko tasab daat ni bul doyloo lu dul sa jëf fala tattakil illa ala ma amiltahu li nga jëf na la doy bul jàpp ni askan wu baax wala sant wu baax mooy la la yóbbu ci kaw askan wu baax sant wu baax yóbbal la
waaye nag la lay yóbbu ci kaw yaa koy jëfal sa bopp fala tattakil illa ala ma amiltuhu wala taxsabanna al majda yuurasu min nasab daal di la nga xam nag ku askanoo ci baax doyloo askanu baax kese ci jëfut jëf yu baax dafa mel ni garab buy meññ ab car meññ ca ab car soqi ko ca moom du meññ garab tàndarma wala garab ak siddéem wala garab ak orange ab car soqi ko ca nanguute meññ la garab ba baaxoo meññ dañ ko dagg car ba sànni fee suuxal la ne sa garab ga muy meññ moo tax mu ni kon isil xusnu lam yusmir wa in kaana shaabatan min al muhmirati i'tadahu nat bil xatab kon yàlla subhanahu wa taala yàlla ñu déggloo diine waaye yàlla ñu def ay taalibe yàlla ñu def ay mutasawifoon yoo xam ne ñu dégg tasawuf sañ xaalim jërëjëf thème bi ni nga ko traité am na solo lool xam naa li ñu ci doon yokk ci ay taaliq day mel ni sax day mujj xaw a lënd ba li waroon wax waaye leer na mat na sëkk ñu ngi lay sant bu baax a baax ci turu sëñ Moustapha Imaam ak sëñ Baara xam naa bu ñëwee dañuy gën a yaata sant yi di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo toogoon di déglu di jégglu bu baax a baax ci lépp loo xam ne rëcc na ci ñun ci kàddu goo xam ne nañ ko waxe bokkut ak nañ ko waroon a waxe nañ jàpp rek ni manqué teg doomu aadama la waaye in uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sëriñ Xaadim jërëjëf ñoo ngi lay sant bu baax ci turu daayira Sëriñ Abdou Latif yi ci njiitul Sëriñ Moustapha Mbàkke mi ak ñi nekk ci biir jàkka ji ñëpp ay rakkam ñu lay sant bu baax di la ñaanal suñu boroom gën a fecc làmmiñ bi dolli xam-xam bi te barkeel ko wax dëgg yàlla leen yaakaaran ci waxtaan wi lépp kawe na suñu njort ñu ngi lay sant bu baax lii nag boo gisee ñu koy def comme ni nga waxan rek dañ ca jublu ak yaatal rek ndax ginnaaw danoo nekk ci barab bu mel nii di fi tëral waxtaan yu mel nii tan bokk benn tool bi di ci liggéey kon il faut bu luy amee war na dafay jox sab cër te bu dul dara tam ñoo bokk sëriñ Basiiru ndax koo xam ne ni sëriñ Moustapha Basiiru moo la tarbiyee ba wàcce la koo kon boo wuysee fii ci kër Sëriñ Abdou Latif wuysu googu sa wàll nga fi am di ko jël si moo tax ñu boole la ci ñu xam nga xamal ne ñu lay xamal ne daal suñu xel sedd na guy xaj na liñ ci bëgg a wax lépp duñ ko mën a wax ndax nit ki boo ko jegee ba ëpp la nga bëgg a wax ci moom lépp doo ko mën a wax waaye sant daal mënut a weesu sant di sant sëriñ Mudloo bu baax moom wax dëgg yàlla moom duñ ko sant ndax moom danoo yàgg depuis 2006 ba tey ñoo ànd liggéey bi musta toqi musta deltu ginnaaw saa yuñ ko wooyee rek mu bàyyi li muy def lépp ñëw te dëkkandoo la dëkkandoo bu neex a dëkkal la ndax mënoon na bu jullee génn dem wala mu am fu mu mën a dem waxtaan wala dara waaye bi ñu ko waxee waxtaan wi ba tey amul benn bis boo xam ne dina julli te teewul ba waxtaan wi àgg mu def ci taxaliqaat bu yaatu bii noonu la ko defee woon ca sëñ Abdoulaye Ndiaye ni la ko defee sëñ Mamour ni la ko defee ci yow kon daal sant nan bu baax liñ doon séntu ci waxtaan wi daal am nan ko yàlla na suñu boroom def dégg ak topp suñu boroom dimbali ñu ba liñ fi waxtaanee lépp bu mënta topp lépp tam ñu topp ci yenn yi ba bu ëllëgaatee bu amaatee wu mel nii toppaat yeneen yi bu yàggee yaakaar naa yëpp dina jeex waaw waxtaan wi daal rafet na lool xam naa ne kàddu gi dañ koy wàcce jox ko sëñ Moustapha mu wax ci kàddu sëriñ bi waaw kon danoo wax ne ajuma jii di ñëw sëriñ Moustapha Dieng moo koy def seq ko ak sëriñ Mamour moom sëriñ Seex alfatawa la képp koo xam ni am na laaj bu muy laaj mën na koo bind bu ñëw mu indaale ko bu ko mënee bind bu ko mënta bindal boppam tam bu gisee ko mën a bindal mën na koo bindal bépp laaj bu jëm ci diine rek mën na koo indi incha allah dinañ ko tontu li ñu gënal nag mooy bu laaj yi teel a daje ñu mën koo jox ki koy tontu mu gëstu ko
ba bu ñëwee du am ay jafe-jafe loolu tam ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp muy ajuma ji ñu jëm insha allah ñoo ngi ciy woowaat ñëpp comme ni ñu ko defee rek di sant Serigne Bassirou Sylla mi bu baax a baax moom tam war nañ koo sant waruñu koo sant ndax yàgg nañ lool bi ma koy xam booba yaakaar naa ñu baree bari fii juddoogul bi ma koy xam moom ba muy nekk fële ca marché Ocass di defar ay rajo booba laa ko xaman ba ni nekk fii ci mbaar yi mosunoo tàqali ko yépp yitte ju ma am wala sëñ Abdou Latif yi am ko wala ci biir kër gi muy ci rajo yi ñuy waxee muy jumaa ji lépp lu ci sikk moom mooy ñëw defar ko te du ci laaj dara kon tam moom tam ñu ngi koy sant télévision bii nga xam ne moom la yor muy Waarwi TV suñ borom def ko ay télé yu mag a mag a mag ci barke Seexul Xadim te gën koo dëbb kàttan gën koo may ay xéewal yu bare barke ci barke Seexul Xadim kon dañuy jàq kàddu gi sëriñ Moussa rek mu wax ci kàddu sëriñ bi. di leen ziyaara di leen baalu xaq ci weeru tedd wi ñu nekk ak ci bis bu tedd bi ñu nekk ak ci barab bu tedd bi ñu ne di jot ay kàddu yu gàtt ay kàddu sant rek sant nag moom ni ko waxee rek ci olof sant mënut a weesu sant xanaa suñu baar rek moo baax te bëgg yaatal waaye daanaka sant gi mat na sëkk di kàddu yu bàyyi ko ci sëñ bi kilifa gi muy cant gu bàyyi ko ci moom jëm ci mbokk yi nga xam ne ñoo doon taxawee lii te ka ci jiitu di sëriñ Xaadim Gueye suñu Xaadim ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëñ bi ñu lay seeral daal ne suñu xol set na guy yaakaar diñ ci amoon ba tax ndax thème bi dafa nekkoon thème bu jafe yombut thème bu jafe-jafe la faaw nit ki maanaam dund ko jàngoonte ak moom ndax xañ na nit ki mën na ko xam waaye maanaam waxtaan ci yombul thème bu naqay waxtaan la waaye ku di waxtaan yoo xam ne yow da nga koo dund bu baax moo tax kon ñu ngi lay seeral ne xol sedd na guyu suñu yaakaar diñ ci amoon daal moom mat na sëkk kon ñu lay ñaan lu baax di la ñaan tawfeex di nga xam ne suñu borom ndax tawfeex mënut a weesu dëkk bi ñu ne mi Touba dañuy wax ne sëñ Touba day wax ne moom da ca am gimiñ mooy cat ndax gimiñ la mooy nee na dafa amoon yéene bëgg-bëgg nekk Touba gi yitteem jëpp mooy nekk fi maanaam di fi jàngale daal alxuraan karim ne loolu mooy bu fekkente ne maanaam daa am gimiñ cat nee na loolu mooy gimiñam mooy ñàkk gum ñàkk nekk ci dëkk bi ma di fi jàngale kon nag suñu xaarim bu yàlla def la tawfeex ba nga nekk fi ci waar woowu kon loolu tawfeex la ñu lay ñaanal bu baax borom bi daal ci dëgëral dafa la ci kàttan ba fa nga bëgg mu egg fa suñu borom daa ko fi eggale ginnaaw loolu di sant ba tey Oustaz Mouhamed Lo moom it ñu ko sant bu baax ci taxawaayam ci barab bi toujours suba ngoon ko dégg ba ci moom daanaka wax dëgg yàlla kenn waxoon naa ko ñu ko sant bu baax moom itam ci taxawaayam di sant Sëriñ Bassirou Sylla mi di sant mbokk yëpp di sant mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi xam naa di soññewaat rek ñu gën a fonk ndax jataay dafa am solo lool ndax dina fàttali ku xamoon te fàtte waaye ba tey dana jàngal ku xamutoon te itam kon daal mat naa gën a teewe bu baax kon ñu ngi ciy soññ mbokk yu baax ni ko suñu baar waxee léegi xañ na insha Allah ajuma ji njëm moom fataawa lay nekk kon ku ci am lu bëgg a leerlu ci diinam bu ko bindee bu ko yónnee suñu seex daan ko leeral insha Allah kon ñi ngi sant mbokk yëpp ci kàddu sëñ bi ñi ngi sant ñëpp ñaan borom bi def jéego yi ñëw yi ak jéego yi dell yi yëpp nekk tiyaaba borom bi nanguñu suñu koor may ñu kàttan ban fekk ko ay déwén yu bare bare barke sëñ bi ñu ngi sant bu baax sant mu def sant ñu ngi sant ñëpp waaye ba tey di sant Sëñ Bassirou Sylla ni ko suñu baar waxee léegi mooy ñu ngi sant bu baax ci taxawaayam ci barab bi toujours lu ñu nekk rek mi ngi ci ànd ak ñun mooy ñu ngi sant bu baax Sëñ Bassirou ñu ngi sant bu baax kon ñu wàcc foofu kàddu yi dafa ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah Sëriñ Cheikh dafa wax ne lu gën a jàpp ndi liggéey bi ci comme laaj yooyu rek daa bëgg na joxe benn numéro képp koo xam ne am nga laaj boo mën a laaj bu fekkee ne mënoo ko bind mën nga ko envoyé WhatsApp bu ko defee ñu mën koo ci WhatsApp bu Cheikh Mbacke da nga naan 77 305 92 05 mooy numéro bi waaw kon nee noonu moo gën a jàpp ni 305 77 305 92 05
65 boog 305 92 65 ku am laaj booy laaj mën nga ko envoyé ci numéro boobu xam naa loolu mooy gën a jàppandi bind gi kon xam naa kon sëñ Xaadim loolu ñu la wax rek loolu li sëñ Moustapha wax rek gis nga thème yi bi ñu ko jëlee ba jox ko sëñ bi maag sëñ bi ñoo ko yóbbu ci sëñ bi fekk ko fii ci biir mbaar mi mooy boobu dañ ko ci tàggu di ko ci laaj ndigal mu nangul na ko nee lu mën a nekk la ndax ginnaaw dem na ba jumaa yëpp a ngi koy def kon loolu jox na leen ci ndigal waaye bi ñu ko waree thème yi moo ko ci gën a yitteel thème yëpp càmbar na ko waaye thème bi moom danoo laaj nag ku koy waxtaan mbaa ku jonjoo la ak tarbiya ñu ne ma ne waaw ki koy waxtaan de xam naa mën nga ko bañ a xam waaye sëñ Moustapha Bassirou moo ko tarbiya mu ne thème bi dafa xaw a jafe ndax daal di wax ci biir wax sax daal ne ab sëriñ sayxu murabbi danaan sayxu murabbi la ba noppi fekk moom mëtu sayxu murabbi ab taalibe itam danaan ab taalibe la ba noppi moom tam fekk mëtu taalibe buy topp ci sayxu murabbi keroog nii leen ko wax naa si Moustapha ñetti yoon wax nañu ko neen thème bii de moom na ngeen ko jox ku ko man de ku ko xam nii leen ko waxee keroog ñu ne ko wax dëgg yàlla yi am nañ yaakaar ne ki ñu koy jox dina ci def kéem lay kàttanam ndax jonjoo la ak tarbiya mu ne loolu de moo ci baax ndax ku jonjoowutul ak tarbiya wala xamatul taalu bi du mën a waxtaane thème bi nii leen ko waxee keroog loolu nag dañ ci sant yàlla bu baax bu ñu demee ba nga xam ni dellusiwaat nga nekk ci biir kër sëñ Bassirou ñu jox la thème bi fekk lan soxla woon ci thème bi nga defal na ko loolu ak sant yàlla kon ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu rek di leen ñaanal ñëpp suñu borom fekk la waa lu ay déwéni déwén te ñu gën ko fonk comme ni ko sëñ bi waxee rek gën a fonkaat jàkka ji gën a fonkaat jataay yi dafa am solo goo xam ni wax dëgg yàlla di ko bañ a fekkee rek daray àdduna jëru ak lu waay mën a dabu ji lii moo gën lu waay mën a dabu ji rek lii moo ko gën ndax xam-xam la moo fi génne te ginnaaw ñëpp dañuy sàkku xam-xam muy mag muy ndaw wax dëgg yàlla kon war na noo mën a toog jataay ba mu jeex te di ko déglu te di ko jàpp te di ci gën a góorlu dem di ci gën a xiirtal ndaw ñi tam ndax lii lépp boo xoolee ñu buñ jógee fii tey ji buñ jullee ak sàmbara bi ñu ngi daal di suubuwaat ci ab ful loolu lépp li ñu bëgg lépp tuyaa ba ñu bari rek moom lañu bëgg ci koor moo tax lépp ñu ci nabi rek xaj na du suñu xam du suñu dara waaye ñu nekk ci nabi rek ba suñu borom dimbali ñu ci kon nag ñoo ngi ñaanal ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom fekk la waat na ko ay déwéni déwén te suñu borom lépp lu ñu woor ci koor gi ak nawaafil yeeg yëpp suñu borom fay na ko ay yiwu bare bari dencal na ko fu yàq gi ci barke Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu